asalaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi lay nuyu seen émission waxtaan si émission waxtaan ni ñu koy defee saa su ne ci actualité jamono ji nekk li fi xew kenn du ko nekk di ko laaj lu mu doon wolof danaan li ay di njàmbat lan mooy njàmbat gi mooy xew-xew bii xew ci réew mi barke dem Ousmane Sonko dem na fii ñuy wax ci diwaanu Mbàkke waroon faa def benn meeting waaye meeting ba ci réew bi dañ dégg ñu ne préfet daf ko tere bi ko préfet tere nag ñoom ñi nga xamante ne tey jii ñooy waa Pastef yi ñu ne dañuy du tey dinañ def seen meeting sinon ñoom danañ ñëw ca place ba nga xamante ne fa lañ tere pour ñu def fa meeting bi waaye lu ci mënti am rek dañuy waxtaan réew mi ñun ay sénégalais lañ ni ñuy jël dëgg di ko présenté te nañu bàyyi jukkoy naafiq yi ne ci biir réew mi dafa am yoo xamante ne des fois buy am nit ñi duñu bàyyi xel conséquences yi muy jur ak la ma war a indi man nag damay li ma ci interview chaque jour dama koy wax man Moustapha Mbaye 313 ku ma xam na ni gisuma doomu aadama buy def lu dul yoon ma la koy nëbba wax wala may am lu may sikki sàkkatit bu wax la ko parce que am réew buñ ko yoree dañ koy waxtaanee toujours nag di ko teg ci ñaari côté yëpp muy côté positif muy côté impositif positif bi nag mooy meeting ku ne am nga droit def ko ku ne am nga droit def marche waaye lépp mu teg ci règle ak yoon te bi ma déggee ñu ne ñoom dañ fay def bañ ko déclaré déggoon naa ko defe naa ci jamono yi ñuy def seen meeting ba nga xamante ne moo amoon fee ca Kër Massar la woon kon booba ñooñu teel nañoo déclaré xaw ma nag ndax déclaration bi daa jiitu déposé bi waaw parce que déclaration bi dafa jiitu déposé bi kon peut-être dañoo yéex a déposé loolu yëpp mënuma cee xam lu leer waaye damay faral di wax naan ci ñaari côté préfet bi waroon na mën a ñàkk tere meeting ba bon sama xalaat parce que nit ku ne sa xalaat ngay wax ndax bu fekkente ni meeting rek la te warta yàqal kenn kon waroon na ko mën a autoriser nit ñi def seen meeting su fekkente ne nag dafa am leneen la ca waroon te ñoom defuñu ko ñoom tamit newuñu ci yoon wa am na ñoom it war nañ jéem a tege ci yoon ba tax jafe-jafe yooyu fi am ak tere googu dafa am man damay faral di wax naan am réew droit ko yor ak yoon souvent damay dégg nit ñi naan yoon amul si réew mi bàyyi leen di wax yoon amul ci réew mi ñi koy wax dañuy yàq réew mi bu ñu tooñee yoon rek dinañ xam ndax yoon am na ci réew wala yoon amul ci réew mi parce que ñi ñuy jàpp di leen dugal ci kaso bi ñuy toog foofu di xaar ñu jugé leen wala ñu am ay jafe-jafe ñoom duñ wax yoon am na ci réew mi wala ay yoon amul ci réew mi ku bëgg xam ndax yoon am na ci réew mi da nga def lu defewut bu boobaa da nga xam ndax yoon am na ci réew wala yoon amul ci réew te nag yoon kañ lay ñan ñooy faral di wax yoon amul ci réew mooy politiciens yi mais pourquoi ñun politiciens yi bëgg moom Sénégal dañu emmerdé yóbbu ñu fitna bu ñu ne dara xew na rek fitna yi commencé kenn dootul am jàmm fi nga ne waaye li xew nii Mbàkke tegul fen même buñ teree man selon ko nee na tere na ko duñu am waaw mais te duñ la teree tey suba mën nga ko def te suba damaa leer na boo defee mooy dàq bi nga doon xaar te ne mooy ëpp mbooloo ndax nit ñi bu boobaa danañ defante préfet mi doon xalaat ni ñii waruñu ko fi mën a def dégg naa tamit ñuy wax ñu ne waa APR ñooñu maron yooyu nee nañ dañoo bëgg ñoom tamit dañuy def meeting foofu ñu war a daje foofu loolu bu ko préfet xalaatee ne loolu moo war a nekk am na ci droit mu ne bu fekkee lii dafa nar a indi embouteillage te mu indi jafe-jafe mu aj ko wala mu terelu ko wala mu seet ku ci nekk bés ba mu lay jox loolu d'accord naa ci waaye terewut loolu je suis pas d'accord man lu may wax yàlla laay seet ci digg bi sama diggante sama borom nit taxul may wax lu ma war a wax parce que man nit ñi toppatoo ma doomu aadama man ki ma toppatoo mooy suñu borom dëgg ji mu wax waaye li ma ci gis mooy Sénégal léegi wax fi dëgg daf fii tumuranke soo waxee dëgg boo ña far ca boor bee ñoom ñu ne la kii daa far fee boo waxul leneen ñu ne ña far ca boor bee ne leen kii kay la àndal man chaque jour dama koy fax am naa droit ànd ak ku ma neex ab réew lañ nekk boo xamante ne réewum démocratie la ku mu neex ànd ak ku la neex mais dafa di fii Sénégal ñenn ñi rek ñooy nitu dëgg ñoom rek a war a wax dëgg te ñoom li ñuy wax rek dëgg la suñ ne ñii la ñu ne loolu moom li mu wax dëgg la dama dégg benn waaye maa ngi koy nuyu de passage daam
mu ne ma man de ku wax ci Sonko su may seetaan daal ku wax ci Sonko lu baax rek laay seetaan waaye ku wax ci Sonko lu bon moom du ma ko dégg. ma ne ko c'est malheureusement moom mooy Sénégal boo waxee ci Sonko lu rafet ñu ne moom lépp dëgg la soo waxee Sonko ci ñaaw xam nga luy exemple bi Molane Morgun lañ koy wax xaw ma waa jooju ba mu commencé wax ci Sonko ay wax lu ne mu indi ko révélation nit ñi ne waaw moom mi waxkatu dëgg la moom dafa am ay secret xam na am na xam-xam mais jour bi mu juumee ba wax ci Sonko rek jour boobu lan ñàkkati bokk ci wàll bam kenn respecté ko kenn dootul wax ci moom ça veut dire moo lay wax Sénégal lu neex ku ci nekk lu neex sawaay rek lu ñu wax sawaay mu neex ko rek law baax na malheureusement dañu dëgg moo tumuranke dëgg dafa tumuranke parce que li tumuranke lu dëgg bokk na ci ñun duñu waxante dëgg suñu biir ku ci ne day xool li ko arrangé rek mu wax ko nit ki ku ci ne day xool li ko arrangé mu wax ko nit ñaata nit ñoo loru fële Mbàkke ay nit gaañu nañ ci xaw malheureusement léegi moom tuuti ñu ne nit dee na ci mais ay nit gaañu nañ ci ñaata yàqu-yàqu lañ yàqal ay doomu aadama yoo xamante ne fa lañ nekkoon di fa daan seen doole nee na yàq nañ fa Auchan bi ñoom waa Touba fay dëkk man dama jógee Dakar fii dem di jënd ci Auchan boobu station ban fa yàq dama jógee Dakar dem di jënd ci station boobu pour lan ñaata nit ñoo fa doon daan seen doole di ci waslu seen ak seen njaboot ñu war na ñoom dañuy some dañuy toog di xaar man Sénégal li ma d'accordul yàq li ngay yàq sa waajur da koy fay yow it muy génnaat sa poche yow yaa ngi ne da nga bëgg a defar dëkk bi di yàq dëkk bi boo yàqee dëkk bi noo koy defaree il faut que ñu am yar tuuti il faut que ñu respecté Sénégalais am yar mais lii ma gis keroog ñàkk yar da cee bokk ak impolitesse mais nag gis nga boo reewee bis dina mës a ñëw sax yara digg kooku nit faj ko man nag ñi fi nee nag laay wax ñu yor réew mi ñoom xaw ma ay mbuqat lañ xaw ma ay lan lañ xaw ma ñoom réew mi ñu leen jox dañ ko mënatul yore wala lan mooy seen problème parce que am na ci loo xamante ni buñ ko bàyyee mu jàll nii ci Sénégal dana ëpp loxo parce que day dem ba impunité lay am lu waay neex def ku neex saaga ku neex wax lu la neex pour lan ku neex def lu la neex après du mujj fenn ba pare nag dinaa ñëw loolu ci wax boobu la xew Tuuba ak la koy indi yu ci bari ak mbiru sëriñ yi ci laa jëm suma pare dafa am loo xamante ne ñun ñoo ko bokk ay sénégalais lañ yéen ñi nga xamante ne yéen waa Pastef d'accord naa nit ki am na droit tàmbali fu ko neex parce que citoyen la ci réew mi la nga Sonko ak am droit présenté ak am droit dugg ci réew mi dox lu ko neex parce que plein droit la ci am parce que citoyen sénégalais la li ma d'accord nag mooy fooy dem mu am fitna yow ci sa bopp yaa war a njëkk a am yar ci ñi ànd ak yow xam nga ne ay ndaw rek a yor ci ànd ak yow mais jox leen éducation ndaw ñi fii ñu toll lu yàq baaxut fii ñu toll lii bu leen koy def moytu leen di su ko defee ndaw ñi jël seen matuwaay ba yenn yu bari duñ ko def te bu boobaa jaw da ngay am responsabilité boo xam ne da lay wàcc parce que dinañ xam ne yow mii yaa ngi wax ak say ndaw ba kenn du la jam mais nag souvent damay dégg waxu fitna nañu def nañu dóor nañu gasta xaw ma wax jooju ñeneen ñi tamit ne ñun ku ñu gasta ñu jamle ko pour lan ñun Sénégal foofu ñun ñooñu moom politiciens yi ñooñu moom ñun dañoo dem ba léegi amatuñu wàllu ñun ñii nga xamante ne ñooy citoyen sénégalais yi amatuñu suñu droit ci réew mi ndax politiciens yi pour lan ñu war a nekk ci situation boobu waaye ñoo ko yóbbu suñu bopp parce que fonkatuñu li ñu yor mooy carte bi léegi am fi carte d'identité moog zéro yam am fi carte électeur moog zéro yam sànni sa carte la sànni say kii la pour lan loolu parce que li war a fal nit ki yaa ngi ko yore mais bu fal la jotee di nga ko def demal nga rang teel jële fi nit ki nga xamante ne neexu la mais nag xamuñu valeur carte électeur ñun ñu xam xeex saagante xastante waxante lu bon Sonko citoyen nga bu bëgg réew mi ëllëg da ngay yor réew mi lépp loo fi salfaañi ci réew mi droit boo fi salfaañi ci réew mi su ëllëgee di nga ko yor te boo ko yoree di nga xam ni salfaañi yoon du yoon yéen ñi koy tere nag fu mu tourné fu ne ngeen bëgg koo topp amul droit génn fu mu lambar ngeen bëgg ko topp yéen bés bi Sonko am ndox yéen a ko may yéen waa état bi parce que
yéen fu waa ji dem ngeen topp ko fu waa ji dugg ngeen bëgg koo kar ak ay police yooyu ngeen koy kar bu ngeen ko encadré woon mu dox lu muy dox ba ñibbisi mën na koo dox ñibbisi du am jafe-jafe mais ce qui est dommage mooy yéenay def promotion Sonko salaamaaleykum wa rahmatullah